asalaamaaleykum ñu dikk ak yéen ci tënkum xibaar yi àjjuma ji ci Sa Touba TV àjjuma juróom-ñeenti fani rek gàmm atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent yemook àjjuma ñeenti fani Novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaari fani lolli démb bi ñu wooloo kii di Ousmane Sonko ci way nderew Adji Sarr wi maanaam ci dossier bi Ousmane Sonko nee na dina jure ji kii di Serigne Bassirou Gueye ci kanamu yoon ndax ay tappale yu mu def ci way ndereem bi jure nag bu ngeen ko déggee mooy porte plainte way ndere su ngeen ko déggee mooy dossier kon nag mbokk yi lii moo fi nekkoon tëkkum xibaar ci Sa Touba TV jërë ngeen jëf ci kanam ak jàmm ak yeneeni xibaar ci Sa Touba TV.